salaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Khalifa Sall de Sénégalais yi boo xamoon fi mu toll nii li ñuy wax yaakaar naa ne de yow doo yey yàbbi jëmale ci réew mi démocratie bi ñuy wax am na fi de dafa am ñoo xam ne nii sa waay li leen di génn Sénégal gi lu leer nañ lay doon de régime bii fi nekk nii caaxaanuñ de xam nga da ngay protester sama jàmbal jaañ xam nag lu xew waaye da en tout cas lu ci mën a am daal mooy Sénégalais yi moom xam nañ ni réew mi am na démocratie fi mu toll nii voilà Sénégalais yi nag yenn Sénégalais dafa am yenn Sénégalais yoo xam ne dañuy wax ni maanaam dafa am pas yoo xam ne wala ancien régime yoo xam ne ni ñu ngi fi ba léegi depuis 1960 ba léegi wala depuis année 80 ba léegi poste yëpp ñoom ñoo koy jël ñoom daal duñ doyal mukk ñoom daal dañuy dem ba ñeer bu bool bi rek te loolu baaxul xale yi màgg nañ la dernière génération nañ leen bàyyi ñu doxal ngeen bootu ci seen ginnaaw wala ngeen jiital leen waaye du ngeen nungu romb chaque jour daal yéen a ngi ñàkkanteeg ñoom du ngeen leen bàyyee benn place te xoolal tey jii depuis 1960 ba léegi yéen rek yéenay gouverner yéen a jël poste yu baax yi chaque jour yéenay jël poste yu baax yi maanaam daal yéen daal du ngeen nungoo bàyyee ndaw ñi réew mi mukk benn yoon waaw baax na da ngeen bàyyi te seen bàyyi du jot de voilà xam nga war a bàyyi te bàyyoo loolu dafa nekk loo xam ne nii lu metti la waaye boo waree bàyyi nii day nekk loo xam ne dana yomb lool te dina baax ci yow waaye nag sénégalais yi xam nañ loolu xam nañ ni moom yéen faaw ñu yëlëb seen loxo ci ndab li ndax yéen moom ku yëlëbut seen loxo ci ndab li du ngeen bàyyi Sénégal comme na am na niveau am na ñoo xam ne ay niveau te lañ am na ñoo xam ne ñu bees lañ nañ leen bàyyi ñu doxal loolu mooy li nga xam ne ni mooy li gën waaye chaque jour saa su nekk bu ñuy defar ñenn ñi taxaw fële surtout nag la ancien régime surtout nag ñi nga xam ne ni jàpp nañ ni moom buñ demul ci kanam wala buñ doxalu dara du dox ñooñu nax nañ seen bopp réew mi tollatul foofu léegi voilà moo tax la ancien régime la nañu muñ ta noppalu te dem nag jaamu ji yàlla li leen dese ci seen dund voilà jiite poste bu nekk occupé woon nañ ko fi voilà kon yaakaar naa amatul lu ñuy wax ci fii suñu toll nii nañ dem toogi te xam ne Sénégal day changé voilà Sénégal day changé de parce que Sénégal ndaw ñi ñoo taxaw pour changé ko kon nag bay boo ngeen xam loolu bu baax a baax a baax a baax réew mi nag am na démocratie voilà ñi fi nekkoon booba léegi ku sa loxo taq yow yaa gën a xam ne di kenn du la bàyyi nga génn di dem fenn voilà loolu nag xam nga ni Sénégalais yi saa su nekk dañ koy wax ndax Sénégalais yi ñoo bëgg loolu voilà mbir bi bu kenn naxante xam nga mag mu nekk rek la nga def yow xam nga ko voilà la tax mënoo dem yow xam nga ko la tax bàyyiwul la xam nga ko nit ñaa ngi tukkee ko dem ko ñëw dara